faslun li ab dog la ci zikri ci tudd yàlla da ko boole woon ci yi nga xam ne mën nga koy feccilee sa waxtu yu féex ndax rek nga bari tuyaaba tudd yàlla buñ ko waxee moom day yaatu lool alquran da ci dugg waaye da koy beral moom ab dog wér di mee ñu weesu léegi moom it dugg na ci biir tudd yàlla waaye gis nga moom itam dog bii ngay door a génn moom la ko jagleel kon nag tudd yàlla gi nga xam ne moom lay wax fii moom mooy la dale ci laa ilaha illallah jëm suuf nag ni ki subhanallah alhamdulillah allahu akbar la hawla wala quwwata ak istighfar sàkku njëgal ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yooyu yëpp lay boole ci bunt bi amma dawaamu zikri daal saxoo tudd yàlla fa huwa moom akbaru moo gën a màgg min kulli ma ci lépp loo xam ne kaana nekk na almuridu taalibe ba yëkk firu di ko baril xadd kultu wax naa dalika loolee bila israarin ci ludul ak nëbbu wala ubali te duma faale bi dawil inkaari ci waroom weddi ga wa kullu man képp koo xam ne rek sa alani laaj na ma fal yi ñeel na ma jawaabun tontu te mooy qabla wala tujaadiloo ahlal kitaab la nekk ci njëkk wala tujaadiloo ahlal kitaab ne ab taalibe moom saxoo tudd yàlla moo gën ci moom leneen lu ne bu ma nee nag ab taalibe lu mu mën di baril daal tudd yàlla ci gën ne loolu su ma ko waxee dama koy wax ca kaw li kaw te faaliwu ma ku koy jéem a weddee ka diingat mu ne ku ma laaj nag ne ma waaw lu tax nga wax ne ab taalibe daal saxoo tudd yàlla saa yu ne moo gën ci moom lu tax nga wax ko ne ma ne la boo jàngee alxuraan bala ngaa jàng wala tujaadiloo la ko jiitu mooy sama tontu mooy ba yàlla ne wala dikrullahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg lu bokkut ak moom loolu nag weddi wut lañ waxan ne julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi gannaaw gëm yàlla ndaxte julli dafa ambaale tudd yàlla ba noppi ambaale nag leneen loo xam ne nekkul ci tudd yàlla kese dañuy bañ nga jàpp ne kon booy tudd yàlla rek ñu noddu di woote julli ga la nga nekk ci tudd yàlla moo gën julli ga déedéet julli ga tudd yàlla la ba noppi nag ambaale ca leneen loo xam ne amul ci tudd yàlla kese wax naa ne man taraka ku bàyyi dikrillaahi tudd yàlla li dikri xayrihi jëm ci tudd ku dul moom mbaa lu dul moom fa humrun kon ab dof la laahin bi aji fo nee na ku sàggan ba bañ a tudd yàlla xanaa di tudd keneen mbaa leneen mbaa muy wax leneen lu amul tuyaaba daal kooku rek a dof fa kayfa yan saa naka lay fàttee aw yuxaafilu walay sàggane alwara mindee fi dikral lazi tudd buur bi nga xam ne xalaqahum bind na leen wa sawwara te mu melal leen nee na mindee fi bu ñu yeewu woon yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk dañ ko fàtte benn yoon fu ñu toll dañu koy fàttaliku di ko tudd te bañ koo fàtte bañ koo gannaawal wa innahu naka moom bidaayatul wilaayati mooy tàmbalikaayu wilaaya wa tarkuhu ak bàyyee moom tudd yàlla it nihaayatul gawaayati mooy yemukaayu réer mooy yemukaayu mbewte jaxalanaa yàlla nanu def allahu yàlla min alladina lu bokk ci ña nga xam ne daamoo sax nañu alayhi ci tudd yàlla
bi fikratin ànd xalaat alxiina diiru jamono tudd yàlla moom nee na dafa réeréy ba mën nga ne ci la wilaaya tàmbalee koo gis mu saxoo ko rek xamal ne wilaaya jomb ko mën naa dem ba soppiku waliyu waaye nag bàyyi tudd yàlla di ko fàttee ka sàggane moom mooy yemukaayu mbewte mooy yemukaayu réer mu ñaan nag yàlla boole nu ci ña nga xam ne dañuy sax di ko tudd di ko xalaat